gaynde du ko wax waaw gaynde du ko wax mu dafay jëf rek ñu xam ko góor ga ba muy wut mbaamam ca fajar te ñëw jaawale ko gaynde gu boof rekk mbaam la yóot mu war ci gaynde gi jóg bu yaru rekk di dox ba bër di bëgg a set mu xool bopp bi nag gis ni bopp bi mat na ñaari boppi mbaam mu ni war naa lu kenn xamul de ñemeetu ko wàcc nag ba mu àggee ci pénc ma mu ni leen ku ci am lu muy yóbban si bar sax ku ci am lu muy yóbbante bar sax tabarkalla wallaay ndeysaan a Fatima law shahidti bi batni xabtin wa qad laaqa al-hizabru axaaki bishra idan la ra'ayti ku ko waxati idan la ra'ayti laythan zara laythan hizabran aghlaban laqa hizab ca badiu zaman alhamadani waaw mënuma xëy mukk te aw ma bind ndax ko xamul dara danga war boo xëyee am bind comme xamuma dara bu ma xëyee la may jëkk a def mooy am bind moo tane waaw moo tane a Fatima law shahidti bi batni xabtin wa qad laaqa al-hizabru axaaki bishra idan la ra'ayti laythan zara laythan hizabran aghlaban laaqa hizabra تبهنس ثم أحجم عنه مهري محاضرة فقلت عقرت مهرا dafa doon takki doomu tantam gaynde dogale ko mu xeex ak gaynde ga rey ko agsi ci kër ga mu ni ndaw si tànnal waru garbaa ngi rey naa gaynde mu ni ko tànnal ndaw si ni ko tànn naa gaynde gi nga rey bal la waru gar bi waaw wallahi jigéen ñi ak góor ñi benn lañu am na góor gu nga xam ni li ci jigéen a ëpp ci moom am jigéen joo xam ni li ci góor a ëpp ci moom waaw moo tax lu mat a xàmme la waaye boo jàppee jins bi noonu rekk
jins di nga jum bu metti léeg-léeg nga gis góor goo xam ni dina baqaar ba àgg fu nga xam ni kenn mës ko gis ci àdduna léeg-léeg nga gis jigéen ju dul daw mukk loolu dafa yam ndeysaan